mboq ma jugee si combat. bëreeg ay boo yoo xam te ne maa leen mën fuuf ma tegale ñetti defet. si ay ñoo xam te ni maa leen mën. xam nga rek ma mer toogoon. ne Lamine bàyyi na ndax instant yi découragé woon naa. waaw découragé woon naa ndax ngay bëri ñoo xam yaa leen mën fuuf nga ñëw kenn du xam lu lay daaneel. kenn du xam lu lay daaneel waaw kenn du xam lu lay daaneel loolu waral ma mer ne bàyyi naa quoi. yow kañ nga dugg ci làmb man maa ngi dugg si làmb 2016. 2016 waaw. ok 2016 laa dugg si làmb. xam nga rek def ci làmb loo xamante ne nii lu doy waar nag. ban écurie nga tàmbale woon ban écurie. écurie Mor Fadam. Mor Fadam Géejawaay waaw di ñaanal Mor Fadam yàlla xaare ko si àjjana yi firdawsi ak suñu yeneen papa yi fi génn ak ñëpp ay père Balla ak ñoom ñëpp. père Douba Lees ñoom ñëpp di leen ñaanal ak Ndiaga Sarr di leen ñaanal yàlla xaare leen si àjjana yi firdawsi quoi. mais li Sénégalais yëpp di laaj muy Bou Siteu. Bou Siteu naka nga dëkkee Géejawaay tuddee sa bopp Bou Siteu loolu tur la wala Siteu bee nga tuddee sa bopp wala sa tur la. non Siteu la Siteu mooy sama turandoo maanaam dañ ma doon nduróoleeg moom. ak ni ñu nduróowee woon xam nga. nit ñi ku ma gis rek maanaam bu ma gisee da ngay gis Siteu quoi ak Siteu temps yi muy soog a door. xam nga ñun daal waa ak kàllaama yi ak doon ko toppandoo di tent. di toppandoo ay affaire am quoi di koy roy. waaw looloo indi woon sax Bou Siteu bi. waaw ma xam ne nag mënu ma si dara gars yi di ma ko fu ma romb ñu ne ma Siteu ma ne kon naa bàyyi lii dem rek. waaw gars yi di ma woowee Bou Siteu quoi. mais Saaka Joor laa tuddee woon sama bopp. Saaka Joor waaw Saaka Joor kon yow Guy gi yéen a bokkoon ki ngeen. ñoo bokk benn yéen a bokkoon idole. waaw ñoo bokkoon idole waaw. Saaka Joor waaw Guy gi ñoo bokkoon idole bokk ku ñu jàngal bëre. muy Saaka Joor numéro 2. waaw moo ñu jàngal bëre maa moom yëpp. d'accord loolu moo indi Bou Siteu mais jamono bi nga xamante ne après bi nga jógee fii ba ne da ngay bàyyi làmb gars yi dañoo ñëw seet si la ne la bul bàyyi wala da nga xam ni war nga mën a defaruwaat pour ñëwaat ci làmb ji. waaw non damaa toogaat xoolaat sama bopp xool si loxo yi ma nekk mu nekk ay loxo yu salte nag. ay loxo yu savage yoo xamante ne nii ça fait diamétralement opposé ak si loxo yi ma nekkoon mais ñetti defet kon loolu nekkuma si ay loxo yu baax waaye ay loxo yu salte laa nekkoon. ma toogaat xoolaat man si loxo yi ma nekk mu nekk nag ay loxo yoo xamante nii. luñ ma mus a wax tas sama yaakaar ma xam ne waaye lii du loxo yu baax waaye man nekkuma ci loxo yu baax. si laa génnee toog télé loxo écurie bi la wala loxo ñi la doon maanaam ay loxo yoo xam te nii maanaam comme ça nga ne nii man diw moo may jàppale. ñu ko xamee la diw nga koy toog di ko tudd. te yàlla xam na ne mu ngi lay jàppale de te mu ngay kii de mais nekkul loxo bu baax. ay loxo yu yéex la ay loxo yoo xamante ne nii ça fait diamétralement opposé ak loxo yu salte yu mel noonu. ak loxo yi nga nekk ma toog découvrir ak xoolaat sama bopp jóge si ñetti defet mu metti nag. ñetti defet nga teg ñu bëri bàyyi ma si. ñii maanaam ñi nga xam ne dañ lay jàpp pour làmb moo tax. maanaam ñooñu bu mettee rek dañuy daw génn. moo tax làmb nii képp kenn nekkul ci làmb. mun ngay bëri nag di daan mais boo daanoo mun nga tegale 10 victoire daanuwaat gars yi xalab la. loolu moo am ci làmb. ma tegale ñetti defet ñi ma bëgg nag te yàlla tax ñu ba léegi ñu ngi ma jàpp. mais ñi ma toppoon pour làmb xam nga mooy loolu mais tey après dama toogaat xoolaat sama bopp ma jékki-jékki xam nga rek ku si mel ne Ahmed borom noo karal naa ak ma nekk si tolof nag mu metti de. waaw tolof yi mel na. waaw muy ma bëree rek 3 défaites yi. tegale 3 défaites mu metti mais damaa toog xoolaat si loxo yu ma nekk seggaat loxo yi. xam ne loxo yi kat ay loxo yu salte la ay loxo yu savage. ma jékki-jékki ay loxo yu baax di ñëw ay Iliman Lam ay suma papa Iliman Lam di ñëw ñëpp ñëw nañ ay Abdou Aziz Diouf ay loxo yu baax ay loxo yoo xam ba ma nekkee ci tolof lañ ñëw. ay loxo yoo xam te lépp luñ ma wax def ko. mais loolu la ñuy wër ci loxo yu baax. loolu indi woon loxo yooyu nekkul ay loxo yu sauvage. waaw ak ay loxo yeneen politiciens yoo xam te nii campagne yi ñoo taxaw ñu corrompu woon ak sama tur mais ba campagne yi jeexee moo tax man politiciens yi man gëmatuma benn politicien. maanaam ñoom bu ñu xewlee ay campagne si la ñu ñëw récupérer ñëpp xam la ak diw ngay toog di tagg diw te yàlla xam na ne bu campagne yi jeexee bàyyi nga leen a dégg. mais est-ce que ne ko yow yaa gaaw a taggaate tamit. loolu ay loxo yu salte la waaye. taggaate bu gaaw bi tamit. waaw xam nga rek man tamit maa nekk nit koo xam te ne man. maanaam gaa yi ma yàgg a nax. mais yooyu nekkatuma si léegi si ay loxo yu wóor laa nekk. loxo yu wóor waaw ay ku ci mel ne suma papa Iliman Lam ay Abdou Aziz Diouf ay Ahmed borom noo Carolina. waaw maanaam loxo yi ma nekk. ça fait diamétralement opposé. maanaam guddi yi si loxo yi ma nekk. amul benn mbër bu nekk ci làmb ji bu nekk ci loxo yooyu. Alboury. waaw Alboury bi doon benn njéeme. waaw loxo yi ma nekk kii sax nekk ci. Alboury new ci. waxal ko bu ma départ. leer laa la wax ay loxo yu wóor laa waxal ko bu ma départ. nee na moom loxo yi mu ne. amul benn mbër bu ne ci arène bi. wallaahi amul loxo yu wóoree noonu. ay Babacar Ndiak Abdou Aziz Ala Ndiaye mais xoolal loxo yi ma la wax. mais yooyu ay loxo yu wóor la. ay loxo yu wóor la. waaw luy problème bi.
say loxo ñi la ñu ko yor fii lañ la tegoon mais dañoo def nii nga tuuru léegi nag yaa ngi ci loxo bu leer yaa ngi dégg góorgóorlul nga entraîné. nekk sa bopp xam. lamb am nga si cër. waaw te nit ñi bëgg. non léegi sama niveau dépassé na la maa ngi ci kickboxing. Amina xanaa yëgoo sama lamb ji. mais ci lamb jooju moom laa bëgg a ñëw après. après kickboxing boobu ci laay ñëw. damay wax ay waxul lamb. non dinañ ñëw ci kickboxing dinañ ñëw ci adversaire yi. bu ñu jugee ci Albouri mais Albouri. dafa am benn affaire bu Albouri indi ci lamb c'est-à-dire bi ngay ñëw. Sénégalais yu bari dañu foogal ni da ngay comédie. maanaam ñu bari ci làmb ji dañu foog ne Albouri mi en fait bëriwul. dafay comédie mais dem bi nga demee ba def ay jéego sénégalais yi xam nañ ni Albouri mi caaxaanul. kafur réewul mbër waada la. waaw problème bi ñun maanaam amuñu ay bokkuñu si troupe théâtre bokkuñu si groupe danse bokkuñu si dara ci écurie lañ bokk. am licence comme ñëpp kon ñu làmb la ñuy def. dëgg la. nit ñi nag dañuy jaawale personne ak personnage. voilà man su ma nekkee ci ñaati rek loolu personnage laay ni kooku maanaam. man damay fexe nu nit ñi bëggee rek ma bëggale leen noonu. mais bu ma duggee ci géew kooku Albouri la nag. mbër mi waaw. ok damay def lépp li nga xam ne moom laa war a def. daf fu mbër. waaw boobu moom du ma baale. waaw boo ma ñaanee foofu du ma la may. boo ma tooñee dama lay duma. waaw voilà ci loolu laa ne. voilà di wax ni ku ci mel ne aadalay moo ma fi indi. taal otoom wax dëgg yàlla di ma jàppale bu baax a baax a baax. ak Fallou bu gàtt xam nga ak aali mi ma àndal. waaw mais dama bëgg nga xam ne làmb man dama ci am cër. waaw bu baax. waaw saako pombiteer bi. waaw pombiteer laa si. saako bi. waaw. ok dama bëgg nit ñi xamee ko noonu te xam ne dafa doy nag pour ñu jox ma samay adversaire waaw. waaw ndax instant bi nii maanaam. ñi la doon jox yaa leen mën. sama maam fukk loolu nga bëgg a wax. fukk la noxoon man nox naa fukk ak benn yoo xam ne maanaam baalu ma leen. mooy combat yi nga daan. waaw moom mooy waaw maa ngi ci 11 combats. ok 11 victoires. 11 combats 11 victoires. waaw macha allah sama maam raw naa ko fi mu ne nii ci lamb. raw nga sa maam de. raw nga sa maam moom fukk la noxoon man maa ngi ci fukk ak benn. raw nga sa maam moom. kon nag problème bi mooy nañ ma jox ci combat yu mag yi. ñi nga xam ne dañuy bëre taxaw di bëre. war a ñëw libérer seen i supporters maanaam duñ leen libérer man bokkuma ci mbër yooyu. Albouri kan lay waxal Alima. waaw nañ ma Albouri kan lay waxal. damaa bëgg ñu jox ma ci poids lourd. man Albouri koy waxal ñooñu ñooy sama kan ngay dëkku nii Albouri kan ngay dëkku nii. maanaam si tel la de guerre. waaw maanaam keroog bëriwuñ fa dara nañ ma leen jox. si tel la de guerre. waaw waaw pourquoi pas. waaw. Siteu wala Lac de Guiers. bañ nit ñi di wax ñu naan kii maanaam dafa bëgg gëm-gëm lu boppam man gëm-gëm lu ma wax gëm-gëm lu ma lu ñu waxee gëm-gëm lu ma sama dangaa gëm sa bopp damaa gëm sama bopp te maanaam du question de gëm sa bopp kese man damay làmb man damay bëre damay xeex damay ambiance damay fecc damay tuus lépp laay def te amul benn mbër maanaam bu may taxawal ci géew ñu naan mi kii du. est-ce que gisoo ni teelul Siteu ak Lac de Guiers ci yow tamit Albouri. waaw problème bi fii dara teelul ndax boo xoolee instant bi làmb ji grand contre petit lay doxee. waaw dëgg la. ndax làmb ñetti catégorie la. waaw bi ci suuf moo fi am. ak bi ci digg bi ak bi ci kaw ñu ñuy woowee VIP. dëgg la man nag jóge naa ci suuf bu yàgg. maa ngi ci digg bi. kon nag wax dëgg yàlla borom bitigu mbagg boo gis. boo xaree xol bi magasin nga bay fekk. ak ay pël yu jaay. du dëgg ak ay pël yu jaay. waaw du dëgg kon nag liy dëgg mooy. dëgg la na ma gars yi jox. combat c'est que xam nga li may bañ Alim. maanaam ñu joxaat ma fi mbër boo xam ne maanaam maa ngi moom bokkuñ. non ñi ñu la jox nii ñooñu war nga leen a romb. non romb naa leen wax dëgg yàlla dëgg yàlla sur le plan lamb. war ngaa romb ñooñu dépassé. boo génnee caaxaanee génn lépp. waaw du ma seen morom. waaw. say morom doo seen morom. waaw ok. c'est que nag nit ku ci nekk yàlla mooy xool li ko neex def ko fu ko neex. ok li ne ci man xam naa ko peut-être sénégalais yi ñoom nañ jàpp fi ñu jàpp rek ma jàpp fi ma jàpp. sénégalais ambiance bi lañ jàpp. waaw ñoom foofu yow nga jàpp ci làmb. waaw man mais sénégalais yi jàpp nañ ambiance bi mais jamono bi xam nañ ne Albouri mbër waada la. respect bi am na de. c'est que mbër yi fi ne. yi ci kaw. nañ ma jël ku ci mel ni. te Siteu Lac de Guiers ku bëgg nañoo ma may ko sens. ndax ñoom daanante wuñ xamuñ kenn xamul luñ def. yow yaa leen di may sens. nañ ñoo ma may leen sens. lu dëgg kii waay. Kanté Gris 2. waaw Gris 2. Gris 2. Gris 2 rakku Gris Bordeaux. mais Gris 2 yow moom la fi ñëpp bàyyi. non Albouri Albouri. ñëpp dañ ko fi bàyyi dañ laa ko bëgg jël. na ñëw ñu Albouri dañ laa bëgg. Gris 2 gis nga ni mu toll. waaw mais dama bëri ay adversaire ci làmb ji. ak kan.
ay doomu dàngu ñooñu ñëpp samay